alal mawsuufi bil karim suñu xarit lii nii kaas bii dafa représenté xolu doomu aadama lu ñuul li nekk ci biir mu ngi mel ni bàkkaar yi maanaam bàkkaar yi day dem ba muur xol bi léegi nag fekkee ni jaam bi jóg na di def salaatu ala nabi wala muy def istixfaar boobu mooy comme ndox mii ma yor comme nii rek bu ko ci dee bu xëyee naan astaxfirullah astaxfirullah nii rek lay mel astaxfirullah day sotteeku di fóot xol bi astaxfirullah astaxfirullah yaa ngi gis ne ndox mi di leer astaxfirullah nii rek lay koy defee di ko def léegi mu fekk mi ngi koy def rek xol bi di set ba nga xamante ni nii day dem ba mujj day weex tàll léegi nag xol bi bu continuer di def astaxfirullah noonu rek lay def maanaam comme ni nga koy gisee nii lay demee ba fóot xolu doomu aadama bi ba xolu doomu aadama bi dootul yëg lu dul yàlla ak yonentam loolu rek lay yëg kon képp koo xamante ni yàlla dogal na nga gis vidéo bi na nga xam ni boo dee def istixfaar wala ngay def salaatu ala nabi nii mu raxasee lu ñuul li nekkoon ci biir ba mu weex tàll noonu lay raxasee say bakkaar noonu lay ubbee say xéwal kon maa ngi koy joxe képp koo xamante ni nii ci bis bii ñu jëm suba nga tàmbali def allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi 2222 ba weeru gàmm bi jeex nga def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan sa aajo sunu borom dana la ko fajal insha allahu rabbi istixfaar tamit bu fekkee ni mën nga ko muy astaxfirullah nga koy def 2222 par jour ba weeru gàmm bi jeex nga ñaan ci sa soxla yëpp yàlla mën na koo faj yàlla na ko sunu borom faj kullu haamin wa antum bi xayri assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.